بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك. kon mbokk yi del siwaat nañ ci seen yóbbulub koor di siyaare ñëpp ñoo ngi yemoon ci sun bayit wi di abwaabu jannatin nahimi mu ne bunti àjjana yi yàlla mi aji xéewale futihat ubbilees na ko lisaa imiina ñeel way woor yi wan fatahat ubbeeku na jamiul mboolem bunt ya mu ne daa wax ne bunti àjjana yi yàlla mi aji xéewale ubbil na ko ñi doon woor weeru koor ngir yàlla te it nee na mboolem bunt yi ubbeeku na di xaar woorkat yi. kon ñu ñëw ci sunu naafila yi bis bi mu ne guddik fukkeel ga ak juróom ñett ku ca julli fukki rakka bu ci ne nga jàng ca faatiya benn yoon jàng ca sabbihisma benn yoon jàng ca xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon jàng ca xul huwallahu benn yoon. mu ne mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biir ba noppi dundal leen ci yoonu yàlla te xaraf wu ci ne dees na ko tabaxal dëkk bu rëy ca àjjana mel ne ci ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor di fanaane julli mel ne itim ku jàng alxuraan téeméeri yoon haj téeméeri yoon humra téeméeri yoon te dees na ko bindal tuyaaba joo xam ne yàlla rekk mooy xam na mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram ca àjjana te bu bisu penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba bu muy tàbbi àjjana. kon mbokk yi lii moo di naafila yi di jégguloo ko tuub. assalaamu aleykum wa rahmatullah.